Allah, marhaban bi ya Allah. Fly me to the sky. tey fu ñu fekk maa leen gën a naan ba tey ñëw fu ñu fekk booy yow ma loolu bu ma fonto yow jëfal naa ko. Waaw yéen la nii. ku leen bàyyi ngeen ne fii taxal ko taxal ko. ni nga koy defee nii kenn nekku fi kenn nekku fi. nii la nii nii ni nga koy defee nii yaay ajal ko bii fii ko fii. nii après defal nii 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 ko. Baax na baax na. te bàyyi la woon de tamit rek seen nijaay kuréel moom seen nijaay bu ma fekkee damay rey bàyyi la ma la toog jéggal leen ma rek bàyyi la jéggal leen ma rek bàyyi la ma dinañ la jaamu ci bépp boor marhaban bi ya Allah. Vibes in your life. man daal téléphone yi jaaxal na man daal li ngay gis lu ne lu ne nga ciy gis. fayal na yéen nag fay leen musique bi nag balaa dëkkandoo yi ñëw dégg nag. ñu tey seen histoire bi rek. man moom ma jaaxal man. salaamaaleykum maaleykum salaam. maaleykum salaam. ah kii kan la. maaleykum salaam. sëriñ man de. papa waaw kii mooy oustaz Thiam mi si koñ mi ah oustaz Thiam naka yi tey na ngeen defar tàngoor bi jàmm rek kay indelaay yegg si tooga ñaan ko rek kay ana waa kër ga ñu ngi jàmm alhamdulilah papa oustaz Thiam mi ma ko fee indi woon waaw pour mu waxtaanal ñu si miram koor ah moo tax ngëneel yi si nekk waaw dëgg la ah loolu def nga la rafet moom dëgg yàlla ndax mu ngi ba tey lii rek li nga def de moom naa lim fi indi nekk dëgg yàlla rafet na lool ku ko fi yegg rek la indi. déglu leen ko nag oustaz fa dëgg yàlla solo nañ lool salaamaaleykum mbooloo mi. maaleykum salaam ñu ngi leen di nuyu. di jiital nuyoo bi si suñu baay ji nga xam ne muy sëñ Jaw nga xam ne li olof di wax ne këwal du tëb doom ji bët. dëgg la dëgg la ah sa doom ji nag. sama xarit la sama wóole la. mu nekk xale bu loxoom set. te olof yi dañuy wax ne. xale bu setee. mën naa bu loxoom setee. mën naa bokk ak ay mag ndab. loolu am na dëgg la te amul sikk sàkk ne bu ngeen ko jàppalee moom Abdourahmane mii nga xam ne Rahman mooy firi ci alquran yërmande bu ngeen ko jàppalee amul sikki sàkk ne moom dana baax incha allah su ko defee ñu jublu ci li nga xam ne mooy waxam wàllam weeru koor weeru koor dafa nekk loo xam ne nii bi maanaam bu nekkoon phrase la verbe bi mooy weeru koor ci dëgg-dëgg ci gàttal yonent bi nag dafa waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne sallallahu alayhi wa sallam no weeru koor boo ko oodee ba mu jeex kazalika kam day ka ne nga dem banque rek tey ikkati sa benn 100 000 francs rek doo ko ci compte sa compte amul sikki sàkk ne boo demaatee pour yël ko dañ la koy jox loolu mooy weeru koor jërëjëf billahi kontaan naa man moom ñaareel ba mooy doomu aadama bu wooree aha ci wàllum góor di ko daggee fiyam ba fiyam yëpp xawla la da ko war a nëbb am na solo maa ngi la nga oor di sol culotte aha sharia dàq na ko maa ngi la nga oor jigéen romb la ngay xool wala ngay talasus ndax jàng nañ ko ci laxdari yow saa jërëjëf ma dëgg yàlla man dëgg. kontaan naa nekkee nag bu ma sañoon tey jii fii daal ngay toog xaar ndog yi ñu bokk ko man daal li nga ñu wax nii déedéet kontaan naa nijaay ñëpp dañ ko mburu mburu mi dañ ko bokk moom soo ñaan ñu déedéet ñu kenn la ci kenn daa bëri wax moom wàllam jigéen waaw waaw koy bàyyi oustaz bu ñëwee ci wàllam kii. jigéen doguma la yàlla bu la dee dog jigéen léppam xawra la sëf léppam sëf yi waaw su ko defee ñu war ma laal seen boobu jërëjëf man def dëgg yàlla kontaan naa waaw man moom kontaan naa bu baax a baax a baax oustaz yow loo xam si paa buy fecc oustaz maa xaaga lii de kii waa ji moo doon fecc ak jarbaatam yi loo si xam kooku de ñàkk na jom. kii de dafa mel ni ñàkk jom rek. dafa mel ni saa waa gi la de borom kër gi ñu daw li ngeen di la ah ma xool sëñ Jaw de man de ku ma bett nga
ndax foogoon naa ne li leen ñu ngi di jëwee nekkoon ci yi ñul la di ni yaay bu nga dem feccee tey ci suba la mo doon feccee la te oto bi dañuy wone ku ñuy tam dëm oto yaa fekk ngay sosee suñ fecc bi ni jaay fecc bi te yow weeru koor bi yaakaaroon naa ne yaa woon jiite xale yii oustaz waxtu julli jot ñuy julli di jaamu yàlla sa di julli yi wàccee ñooy ay kaamil suñu bopp julli ñun ñoy jiite hey noppi leen waaye yéen wax ñi noppil amoo leen loo def lu dul teg musique fa tabarakallahu eh papa bul fi jooy de teg ko sa digg kër sa digg ëtt koor jot nit ñi di jàngal Alxuraan ngay fecc oustaz yow oustaz yow mi boo fi naree wax dara sama na njëkk tey na mujj dañ la tey fi wal ba nga nga may nooy aussi fi ñàkk fayda yi man maa ngi ñoo dem wax loolu Oustaz. fi wal ba nga nooy waa raxu waaye yow kii di sëriñ man de ndogu mee ko fii dugal waaye fi ndogoo dégg nga ko mooy dama yow na am ngeen déglu noppi nijaay dafa la démb gisuma la fii laa la gis ngay rataxun xutul ndaay tuy bu ko defee ak jàmm yow yaa fi indi jigéen bu ko defee ngay def jigéen mën naa sama téléphone nijaay yow yaa ma bett kii gone gi moo ko yare bi te war a jël di ko publier ci ñu ko faat wóor raxu nii loolu la nag kat mi asen ko la mi mel ne